asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na talaata ju nekk nag des cee teeteer ak waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay tudd ak di la sant ak rafetal sak jaamu allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na texe na ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam te wërsëgaleef ko ak fegu ak doyloo li ko yàlla jox xadiis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qad aflaxa man aslama wa ruziqa kafaafa wa qannaahu llahu bima aata rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin